mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi delluwaat di sant te di gërëm yàlla sunu borom moom mi ñu sàkk wàccee ñu ci àddina si ngir ñu mën ko fi xamee ñu mën fi jàngee téereem bu sell mi mbind mu sell mi te di ko topp waaye it moo ñu fi bàyyi ba bés bu ni mel ñu mën a toogaat ci jataay bu ni mel ngir di gëstu téereem bi di gëstu kàddoom mbind mu sell mi te xam ni njëriñ kese la ci ñun bani aadama ndax ni ma koy faral di waxee yàlla sunu borom du jox bani aadama lenn loo xam ne du ngëneel ci moom lépp lu ñu ne jëriñoo leen lii jëfandikoo leen lii rek dafa fekk ni njëriñ kese la ci ñun lépp loo xam ni safaan ba la daf ñu koy teel a tere gis nañu ko ci tool ba ak Adama ak Awa bi mu xamee ni lekk ci meññeefu garab boobu nga xam ni day tax nga xam lu baax ak lu bon daf leen ko tere teel a tere ndaxte xamoon na ni du leen jural mukk lu dul musiba kon yàlla lépp lu mu ñu jox rek ngëneel la ci ñun rawatina nag téere bu sell bii nga xam ni moo ëmb kàddoom njëriñ dong la njëriñ kese la ci bani aadama kon ñu ngi leen di gërëm it yéen ñi di leen sant ndax ni ma koy waxee toujours wax dëgg fa yàlla boobu ba léegi yéen a ñuy teewlu di ñu déglu ñuy rafetlu seen taxawaay di rafetlu seen déglu mbokk yi tey ci simili yu gàtt yi nga xam ne am nañu ko ndegam soob na yàlla sunu borom dañu bëggoon waxtaan ci beneen mbir muy lu jëm ci jàngu bi ñu bëri gën ko xam ci turu église bi di baatu nasaraan waaye ci réew mi ñu ne ñun doomu réew mi di sénégalais liñ koy faral di woowee mooy jàngu bi ndaxte fa la ñuy jàngee xam yàlla fa la ñuy jàngee kàddug yàlla fa la ñuy jàngee xam sanguk sang yi Seydina Isa Yeesu Krista kon ci jàngu boobu la ñu bëggoon a waxtaan tey ji mbokk yi ndaxte amaana yu bëri ci ñun dañuy dégg turu église dañuy dégg turu jàngu waaye xamuñu fan la jógee ak fan la soxe ko ak fu mu jëm bu ñuy jàng téere bu sell bi mbokk yi Seydina Isa Yeesu Krista daf ñuy wax ci téere bu sell bi te loolu bi mu koy wax fekk na demagul ci bant bi mu ngi waajal boppam di waajal taalibe yi sax laa war a wax ndaxte moom pare na bu yàgg moom Seydina Isa wax dëgg fa yàlla pare na laata ñuy sos àddina fekk na moom mu pare kon mu ngi doon waajal taalibe yi ci dem bi mu nar a dem ci bant bi ci daaj biñ ko fa war a daaj dee bi mu war a dee denc biñ ko war a denc ci bàmmeel ak ndekki telam ndaxte loolu dafa doon lu ñu waajal lu ñu togg lu ñor ñu denc ko laata àddina di soso ba tey jii nga xam ne wala ci jamono jooju nga xam ni moom la doon wax ak taalibe yi mbokk yi Seydina Isa Yeesu Krista wax taalibe yi ne leen dinaa samp sama église sama jàngu te dooley dee du man ci moom dara wax bi xóot na wax bu xóot la wax bu jara déglu la wax bu jara jàngat la dafa ne man Seydina Isa Yeesu Krista dinaa samp sama jàngu te doole yi dee kattanu dee du man ci sama jàngu dara waaw ndaxte nag lépp lu ñu fi mas a samp ginnaaw bi Adama ak Awa baakaare ba tey jii dee jaar na fa nee na ko furaas yóbbaale waaye Yeesu mu ne dinaa samp sama jàngu te doole yi dee du man ci moom dara muy wax joo xam ne fa ñuy njëkk a nattee ndax mën naa ne wala manuta ne ndegam sax bu Seydina Isa Yeesu Krista waxee wax dëgg fa yàlla mindeef warul am sañ-sañu natt ndax la mu wax dina am wala du am waaye yàlla may nañu boobu sañ-sañ baaxee nañu ko kon nañ ko natt fañ koy njëkk a natte mooy ne laata ñuy wax jàngu bi moom ci boppam moom Seydina Isa ndax dee dina ko noot wala du ko noot ndaxte bu ko dee nootee moom Seydina Isa bu ko dee téewee moom Seydina Isa Yeesu Krista ba manu cee génn kon waxatuñu sax waxu ko jàngu bi mu nar a samp kon foofu mooy li ñuy doon wax test bi voilà
foofu la ñuy xoolee ndax kii la mu wax am na kàttanu def ko wala amul kàttanu des ko mu jàmmaarloo ak dee waxtaan naa ci ak yéen mu noot dee moom ci boppam waxtaan nañ ci ba génn bàmmeel ñetteelu fan wa ay mbindeef yu bëri gis ko doomu aadama yu bëri gis ko te seede ko te ñu seede ko ci jamono joo xam ni ña ko teg seeni gët la ca ëpp ci ñoom ñu ngi dund ba léegi seede bi di law di dem kon Seydina Isa mooy ki noot dee moom ci boppam kon kay kooku bu la ne la ma moom dee munul ci moom dara war nga koo gëm voilà ba ko dee songee moom Seydina Isa dafa jàmmaarloo ak dee mu noot dee génn ci loxoy dee di dund ba abadan dem kon kay kooku dee mënatu la jege lenn loo xam ni daa bokk ci Seydina Isa te jàngu bi di église bi moo neelu Seydina Isa la kon comme Seydina Isa Yeesu Krista noot na dee ba dee mënul ci moom dara kon lépp lu bokk ci moom dee mënul ci loolu dara dee mënul ci loolu dara kon lu jara bàyyi xel la jàngu bi di église bi moo meelu Seydina Isa la te comme Seydina Isa moom noot na dee lépp lu bokk ci moom noot na dee kon looloo tax bu njëkk ñu war a jàpp ni jàngu bi nit moomu ko li Seydina Isa wax dafa leer nañ dinaa samp sama jàngu moom moo ko moom te moo koy sampal boppam ndegam sax day jëriñoo ay doomu aadama yuy dem di yëgle xibaar bu baax bi waaye seen liggéey foofu la toll foofu la yem te loolu du ci li ci ëpp njëriñ déedéet ndaxte loolu ñuy def Seydina Isa mën na ko sant yeneen i mbindeef mën na ko sant malaaka yi te dañ koy def waaw mën na ko sant malaaka yi te dañ koy def li ci ëpp solo mooy Seydina Isa jaarale ko ci xel mu sell mi moom mooy laal xolu doomu aadama yi moom mooy muri malaanu lëndëm bi nga xam ne moom la seytaane muur ci xar kanamu doomu aadama yi ba ñu mën a gis leer bi génnee ci Seydina Isa moom moo koy muri ngir ñu mën ko gis te bu ñu ko gisee ñu mën a sukk sunuy oom te jébbalu ci moom Seydina Isa Yeesu Krista kon mbokk yi jàngu bi doomu aadama moomu ko kon kuy xeex jàngu bi te di xeex doomu aadama yi xalaat ni boo leen xeexee yaa ngi xeex jàngu bi yaa ngi ci njuumte lu rëy ndaxte mbir boo koy bëggee xeex boo ko bëggee faagagal boo bëggee mu jóge fi da ngay xeex ka ko samp da ngay xeex ka ko moom da ngay xeex ka koy jiite te jàngu bi nag ka ko moom ka ko samp ka koy jiite Seydina Isa la Yeesu Krista bi mu dekkee mu ne taalibe yi ne woon naa leen dinaa dee te dinaa dekki am na wala amul ñu ne ko kay am na mu ne newoon naa leen it dinaa samp sama jàngu te doole dee du man ci moom dara ñu ne ko boo ko waxee gëm nañu ko ndaxte yow yaay ki noo dee ba génn ci bàmmeel di dund ba abadan mu ne leen dinaa dellu ci sama baay ndaxte wax naa ko fii ci sama benn waxtaan ku ñëw mission ba jeex da ngay dellu fa nga jóge woon nga def compte rendu noonu la ni ko tubaab di waxee nga def ko nga dem wax la fa xew ndegam sax ki la yónni moom xam na la fa xew waaw xam na la fa xew mu ne dinaa delluwaat ci sama baay dinaa dem ma waajal leen ay bërëb waaye ci diggante bi dinaa leen yónnee xel mu sell mi ki tubaab ñu koy woowee le Saint-Esprit dinaa leen yónnee xel mu sell mi bu ñëwee dina leen solu dina doon kàttan bi ànd ak yéen ngeen dem fépp ci àddina tàmbalee ko ci Yerusalem ba ci catu àddina di yëgle xibaar bu baax bi doomu aadama yi di koy dégg may tabbal ci seeni nopp ay nopp yuy dégg di def ci ñoom ngëneelu ñu xam ma nangu ma ñuy bokk ci jàngu bi kon mbokk yi bu ñu ne jàngu bi du ay tabax jàngu bi du tabax moo tax mën nga toj tabax yi mën nga tere ñu tabax
waaye jàngu bi du tabax jàngu bi ay doomu aadama lañu ay nit lañu yoo xam ne dañoo dégg xibaar bu baax bi dañoo dégg xibaar bu neex bi te la ko tax a baax la ko tax a neex mooy nootaange seytaane buum la boo xam ne Yeesu Krista dog na ko képp ku nangoo ñëw ci moom képp ku jébbalu ci moom képp ku ko nangu ni sa borom ak sa musalkat sa sang fii ci àddina ak àllaaxira Yeesu Krista dog na moomu jaam bi doxoon sa diggante ak seytaane goreel na la waaw jàngu bi ay góor la ak ay jigéen ay mag ak ay ndaw ay nit ñu ñuul ak ay nit ñu weex ñu njool ak ñu gàtt ñoo xam ne démb ak barki démb ci nootaange seytaane la ñu nekkoon Seydina Isa Yeesu Krista woo leen ñu ñëw ci moom mu dog mbuumu jàmba goreel leen ñu doon ay gor tigi ci kanamu yàlla sunu borom ndax lay tax ñu doon ay gor moom liggéey na ko ci bàmmeel ba lay tax ñu man leen a goreel moom liggéey na ko ci banta ba génn na bàmmeel ba kon loolu mooy jàngu bi mu ngi dooree nag wala mu ngi juddoo suñu ko bëggee ci bërëb boobu ñuy woowee Yerusalem waaw ndaxte taalibe yi fa la leen Yeesu dëjoon daf leen ne woon bu leen jóge Yerusalem toog leen Yerusalem ba jot ci kàttan bi jóge ci kaw asamaan muy xel mu sell mi mu wàcc ci yéen ngeen soog a doon samay seede lu tax ndaxte ak fii loo fi mënta wax ak loo neex làmmiñ ak loo mën a wax bu dee xel mu sell mi liggéeyu la ngay wax doomu aadama mënu koo dégg ba di ko topp ndaxte waxoon naa leen ko fi ci waxtaan bu ma leen fi defaloon mooy ni amatul kàttanu jóg ci lal bi mu tëdd kàttan boobu xel mu sell mi la kon ci Yerusalem ginnaaw bi Yeesu Krista yéege ci kaw asamaan fa la yabalee taalibe yi xel mu sell mi ñu nekkoon ñoom ñëpp ci benn bërëb muy bés boo xam ne bés bu màgg la ci diine wu yawut ñu koy wooyee Pentecôte bés bu màgg la ci diine wu yawut bés la boo xam ne fépp fu yawut nekk ci àddina ak lépp lu mu doon def wareefam mooy mu bàkko fa te jublu Yerusalem ngir dem màggal fa yàlla sant ko gërëm ko ci génne bi mu leen génne ci mbuumu jàmba ñu nekkoon Égypte ba noppi jox leen téere muy téere wu yonent yàlla Isaa boo xam ne mën nañ ko gindee ko ba keroog almasi bi di ñëw ñaar yooyu moo taxoon ñoom ñiy daje Yerusalem ngir di màggal yàlla sunu borom bés boobu la yàlla sunu borom tànn it ngir wàccee xel mu sell mi ci taalibe Yeesu Krista yi nga xam ne ñu ngi woon Yerusalem ngir di déglu ñu ngi woon Yerusalem di xaar dig boobu nga xam ne moom la leen yàlla digoon ci bés bu màgg boobu ci yawut yi di bésu Pentecôte ci la xel mu sell mi wàcc ci taalibe Yeesu Krista yi na mu leen ko diggee woon ñoom it dañ faa toog xaar ko mu wàcc ci ñoom yàlla may leen kenn ku nekk ci ñoom mën a jóg làkk boo xam ne namp ko fenn te jàng ko ci benn daara lu tax ndaxte bés la woon boo xam ni daa bëri ay nit ñu jóge ci ay réew ci ay gox ci ay diwaan fépp ci àddina si fu wuute ñii dañoo dégg séeréer ñii dégg anglais ñii dégg njaago ñii dégg tukulóor làkk yëpp daje fa te yàlla dafa bëggoon kenn ku nekk ci ñoom mu dégg xibaaru Seydina Isa Yeesu Krista ci làkk bi nga xam ne moom la namp làkk bi nga xam ne bi mu juddoo ba ni mu doonee muskalaf moom lay dégg kon lépp luñ ko ci mënta wax da koy dégg te da koy comprendre yàlla may leen xéwal bu mel noonu ñoom ñu jóg yëgle deewu Isaa ci bant bi yëgle ndekketeelu Isaa ci bant bi yëgle ni képp ku tuub ci Seydina Isaa Yeesu Krista te nangu ko ni sa borom ak sa musalkat fii àddina ak àllaaxira texe nga mu am mbooloo mu bëri mu yàlla baaxe ñu dégg xibaar bi te ñu nangu ko ëpp nañu ci li ñu téere bu sell bi andil ëpp nañu 3,000 doomu aadama ay góor ay muskalaf kese ñu ne taalibe Yeesu yi dégg nañu li ngeen wax te li ngeen wax looloo am léegi ñun lan lañu war a def
taalibe yi tontu leen ne leen kenn ku nekk ci yéen ndaxte du mbirum mbooloo suñu diggante ak yàlla du mbirum mbooloo bu la kenn nax keroog booy taxaw ci kanamu yàlla amul kenn ku la fa mën a wàllu ndax kenn ku nekk sa yen doy na la sëkk mbubb ak tubéy kenn ku nekk sa bàkkaar doy na la sëkk mbubb ak tubéy benn par benn kenn ku nekk ci ñun mooy jàkkaarloog yàlla sunu borom taalibe yi ne leen kon kenn ku nekk ci ñun moo war a lijjanti mbiram ak yàlla kenn ku nekk ci yéen na jébbalu ci Seydina Isa nangu ko ni boromam ak musalkatam deretu Seydina Isa sang ko sellal ko mu texe àddina ak àllaaxira ñoom ñëpp ñu sukk seeni oom wax ci kaw gëm ci seeni xol wax ak seen làmmiñ ñëpp di dégg ne ci kaw asamaan ak fii ci kaw suuf amul beneen tur bu doomu aadama mën a tudd ba mucc ci ay bàkkaaram bu dul Seydina Isa Yeesu Krista moom dong mooy ramukat diggante yàlla ak bani aadama benn yàlla moo am ci kaw asamaan benn rambukat moo am diggante yàlla ak bani aadama muy Seydina Isa Yeesu Krista mbooloo moomu gëm ñu sóob leen ci ndox ci turu Seydina Isa ci turu baay bi ak xel mu sell mi ñoo doon jàngu bu njëkk bi am ci àddina si fa la jàngu bi juddoo mbooloo moomu kon ngeen gis ni église bi wala jàngu bi du ay tabax ay nit la yu Seydina Isa musal mbooloo moomu nag moom la ñuy woowee jàngu Yeesu Krista mbooloo moom la Yeesu di wax ni sama jàngu maanaam ñi ma gëm man ñi ma topp dinaa leen sellal te dee du man ci ñoom dara ndax keroog àllaaxira bu ma jógee dinaa leen woo ñu ànd ak man te fi baay bi ne ma toog fa la ñuy ne ak man ba abadan kon mbokk yi nañu santaat yàlla te gërëm ko te xam ni ci jafe-jafe yu àddina yi ci jaaxle yi àddina yi moom jox nañu saafara te loolu rek la man ñun ñoo war a xool suñu bopp ndax dinañu nangu saafara bi jóge ci yàlla wala dañuy gëm saafara yi jóge ci ay mbindeef yoo xam ni seeni bàkkaar doy na leen sëkk ñoom ci seen bopp kàddu gu sell gi di ñu ñaax ngir ñu mën a nangu loxo boobu nga xam ne moom la ñu yàlla tàllal jaarale ko ci Seydina Isa Yeesu Krista na ma ko doon waxee noonu laa koy waxee bu ci am kersa gëstul mbirum Seydina Isa Yeesu Krista téere bu sell bi ñuy woowee Bible bi mën nga koo am fu ne gëstul jàngal ñaanal yàlla ubbi say gët ngir nga xam ngir nga mën a ràññee ndax boo ko defee rek yàlla dina la gindi ba ci moom te moom dina la sellal ngir nga mën a texe àddina ak àllaaxira kon mbokk yi di ñaan rek yàlla mooy di ñu may ay nopp yuy dégg may ñu ay xol yuy taataan kàddoom di ko denc te yokku ñu kàttanu ñu nekk ci li mu bëgg te di bàyyi li mu tere di leen dox dig daje ba beneen yoon jërëjëf cant ak ngërëm ñeel na yàlla sunu borom